الحمد لله الكريم ذي المنن. bu ngeen jiitalee nag tawxiid ak fiq ak tasawuf lu ci ne ngeen am ci yóbbal bu baax a baax mën ngeen a jàll nag ci xeeti xam-xam yi nga xamee ne ay jumtukaay lañu ay jumtukaay lañu mooy boo leen jàngee ba xam leen day tax nga gën a mën a dégg bu baax alquran ak hadis nga xam ne mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf loolu moo tax ñu leen di jàng yooyu nag yu bari lañ yoo xam ne ku ca nekk na mu lay dimbalee ci géeju ci xam-xami diini rek noonu la darajaam tolloo mu njëkk cee tudd xam-xamu naxwu xam ne xam-xamu naxwu boobu mu njëkk a tudd ak xam-xamu luxa xam-xamu luxa mooy xam baat yi lañuy tekk ci làngu arab boo ko booleeg xam naxwu xam nañu nosee baat yi ak nañ leen di tegalee gëstu dalay yomb lool ba tey xam-xamu tasrif mooy xam-xam bi jàngale yaxub baat bi ci boppam nañ koy toje ndax naxwu moom day jàngale buñ dee boole baat yi duñ leen war a tegalee ak mujj baat yi buñ dee soppiku luñ war a maas naxwu loolu lay jàngale tasrif nag mooy jàngale jëm yaxub baat bi ci boppam lu ñu koy toje ak lu war a tëddee albayaan nag ak almaan yi boo ko booleeg albadi dañu nekk ñetti fànn yoo xam ne ñoo tudd ulumul balaaxa wala ilmul balaaxa ilmul balaaxa dalay xamal sew sew yi nga xam ne ñoo nekk ci alquran ak hadis ak gannaaw boo weesoo yooyu yaar waxi ñi yàlla may ñu mën a wax secret ca nekk nga daal di xam ni nga xam ni moom la alquran lottale mbindeef ba mbindeef mënta wax lu na mel gannaaw ba alquran jàllee it ni hadis féete kaw mboolem waxi doomi aadama yi ak gannaaw yooyu yaar jàllee waxi waxkat yi nañu rawante ci rafetaay ak secret ak njariñ loolu moo tudd ilmul balaaxa mu nekkoon boo fexee ba am yóbbal ci ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine muy tawxiid fiq tasawuf su amee yaatu nag da ngay fexe ba farlu ci xeeti xam-xam yi nga xam ne ay jumtukaay lañu nga xam ne boo leen xamee rek gën a mën a géeju ci alquran ak hadis ak tawxiid ak fiq ak tasawuf ak mboolem xeeti xam-xam yi am njariñ jullit bi nga xam ne da di ab taalibe boole ci su bëggee mucc ci fitna yi àdduna ak alaaxira aw ci yoonu mucc ba ba muy àgg ca boroomam mu gërëm ko tàbbal ko ci këru yërmande ga day tàmbalee kon ci xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf yett xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine bu ne mu fexe ba am ci yóbbal bu baax a baax te nag te muy jéem nag xam-xamam ak jëfam ak léppam dara bañ cee wàcc sunna la yonent bi nekkoon ak yi saxaabaam ak ña toppoon ci ñoom na fexe rek ba daraam bañ a génn loola ndax tawxiid ak fiq ak tasawuf yépp dañuy jàngale rek da yonent bi nekkoon ak saxaaba yaak ña toppoon ci ñoom di rafetal kon jullit bi di ab taalibe boole ca bu bëggee aw ci yoon wa nga xañtu rek da yonent bi nekkoon ak saxaaba ya ak ñu baax ña toppoon ci ñoom di leen roy te nag seen yoon génnut al iman al islaam al ihsaan te nag at tawxiid al fiq at tasawuf
ñooy yetti xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale al iman al islam al ihsan mu nekkoon nag na ngeen gaawantu daw jëm ci xam-xam ba am njariñ te yàlla rekk tax bala ngeen a beru bëgg a dem ak seen bopp wala ngeen bëgg a jiitu am ñu topp ci seen gannaaw di ngeen di fexe ba xam-xam gu wér ku am njariñ ba noppi doora beru wala ngeen di jiitu am ñu topp ci seeni gannaaw balaa kenn beru war naa xam lu mu mën a beroo balaa kenn jiitu am ñu topp ci gannaawam war naa xam fa muy aw ak nam ciy awalee ñooñee topp ca gannaawam حتى أكون سالكا خير لقم يا عبد يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا